Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyeekoo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi gannaaw nag lu ëpp juróom-ñaari weer ba ñu toggee ci boppu nguur gi ki nga xamante ne bii moo di ilimaanu jëwriñ nag di Ousmane Sonko ni gi tey ji nag daal dinay xamle wecceeku gu ndaw gi nga xamante ne bii amal nañu ko ci nguur gi gannaaw nag ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye mi nga xam ne moom mooy yoroon wàllub dem ak dikk bi teggee nombal tànkam ca wàllu woowulee ki nga xamante ne bii moo di Yankoba Diémé moo ko fa daal di wuutu waaye ki nga xamante ne bii moo di Abass Fall daal di nay soobu nag ci nguur gi jël nag li nga xamante ne moo di nombal tànk jëwriñ ji ñu dénk wàllum travail ak li nga xamante ne bii moo di emploi ci biir réew mi loolu moo doon nag wecceeku yi nga xamante ne bii amal nañu ko ci nguur gi kaddu ilimaanu jëwriñ yi daañu ko dégg ci biir xibaar yi ci noonu yi tamit nag ni ngi démb di ñaari fan ci weeru décembre la ñu doon samp téeméer ak juróom-benn fukk ak juróomi député ci noonu itam nag ki nga xamante ne bii moo di El Malick Ndiaye moom moo daal di nag jël li nga xamante ne bii moo di bopp ba moom moo doon nag ki nga xam ne moo di président fukk ak juróomeelu penc mi ci biir réewum Sénégal ci noonu nag mu daal di jukki ñi nga xamante ne bii ñoo topp ca gannaawam premier vice président ba nag Ismaïla Diallo la deuxième ba nag di Roqi Ndiaye waaye troisième vice président ba di Cheikh Thioro Mbacké quatrième ba nag di ki nga xam ne moo di Mbène Faye cinquième ba di Amadou Ba numéro 2 waaye sixième ba nag Oulimatou Sidibé la septième ba nag di Samba Ndang waaye nag huitième ba di Ramatoulaye Bodian ñooñu ñi nga xamante ne bii ñoo topp sa gannaawam daañ ca dikk ci biir xibaar yi zone militaire numéro 3 nag daal dinañuy dalloo li nga xamante ne bii moo di ab tàggatoo gu am solo nag ci Saloum ci atum 2024 muy tàggat nag ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy yor wàllum kaaraange ci biir réew mi ngir nag ñu mën a fagaru ci lépp loo xamante ne bii wàllub song la wala wàllub jéey te jamono ji la ñu koy faral nag di ko gis ci yeneen i réew yi nga xam ne ñoo wër Sénégal daañ ca dikk ci biir xibaar yi Rida Ibrahima Mahmoud Diop nag moom la ñu daal di tabb mu jiite nag li nga xam ne moo di kuréelu Ansaaru Diin ci département bu Kaolack gannaaw nag ba mu fa daal di wutoo ki nga xamante ne bii nag moo di Serigne Alioune Cissé Niang mi nga xam ne jamono ji moom moo doon président national bu kuréelu Ansaaru Diin bi daañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alimba Daxa Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di talaata ñetti fan ci weerum décembre atum 2024 njàppalu ko du sekk kene mel lañu seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw nag lu ëpp juróom-ñaari weer nag ci bopp nguur gi ki nga xamante ne bii moo di ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko daal dinay xam ne nag wécceeku gu ndaw gi nga xamante ne bii amal nañu ko ci nguur gi gannaaw nag ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye ba mu teggee nombal tànkam nag ca bopp ba mu nekkoon mu di nag jiite woon wàllub dem beek dikk bi Yankoba Diémé moo ko fa daal di wuutu tax na ba ilimaanu jëwriñ yi daal di nay jukki li nga xam ne moo di taxawaayu nguur gi ci daal di soqali réew mi kàddoom la ñu say teewlu. gannaaw bi ñu taxawalee 15e législature bi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo war a toogal askan wi fële ci assemblée nationale tey ñu taxawal bureau assemblée nationale fal président bi ak ay vice président ak questeurs yi ak ñi nga xam ne mooy secrétaire élu njiitum réew mi président Bassirou Diomaye Faye dafa jël ndogal xaw a defaraat tuuti gouvernement bi ndax xam ngeen ni kenn ci ñi doon toog ci gouvernement boobu tey moom la ñu tabb mu war a jiite assemblée nationale ndogal boobu nag jël na ko te soppiwul limu ministres yi nga xam ne 20 la ci ay ministre ak juróomi secrétaire d'état boo ko dajalee yëpp muy fanweer loolu soppiwu ko ñu ngi kon dellu gërëm ak sant ak delloo njukkal askanu Sénégal mi nga xam ne ci élection yi ñu jóge dellu nañu feddali seen kóolute ci président Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne juróom-ñetti weer ci gannaaw tàbboon nañ ko njiitum réew ci naka ci jox ko majorité bu am doole assemblée nationale bu mun a wéyal li nga xam ne mooy programme am gannaaw gi it ñuy dellu di gërëm président de la république mi nga xam ne wéyal na kóoluteem ci ñun ngiree ñu jiite gouvernement bi mun a appliquer wala doxal li nga xam ne mooy programme am ñuy dalal xelu sénégalais ni gouvernement boobu nag tànk yi mu taxee
woon ci juróom-ñetti weer yi tey yàlla matal na mbir mi wala gën na ko yembal bi ñu joxee majorité assemblée nationale dina continuer li mu doon def tey la ciy gën a teg tànkam bokk na ci loolu mooy campagne agricole bi ñuy dugg mooy lépp loo xam ne lu nit jiwoon la moo xam gerte la moo xam saalu darkase yi la moo xam produit maraîcher horticole yi la ñebbe geeg ceeb beeg ñoom seen ñu war a jublu nag ci ñooñu nga xam ne béykat yi war nañ koo jaay gouvernement bi dina jël matuwaayu mat sëkk ba campagne agricole boobu dox ni mu war a doxee gouvernement bi dina continuer liggéey ci jubbanti li nga xam ne mooy koom-koomu réew mi ndax yéen ñëpp dégg ngeen ñu ci fan yële ci gannaaw bi ñu càmbaree mbir yi xayma ko bu baax xoolaat ko li nga xam ne gis nañ ko ci koom-koomu réew mi rawatina ci boru réew mi waaye it ci li nga xam ne moom la tubaab di wax déficit mooy li manqué ci suñu doole pour ñu mën a mottali budget bi. ca wéyalu kàddu ilimaanu jëwriñ ni di Ousmane Sonko nag nga cay xamle coppite gi nga xamante ne bi nguur gi daa ko amal naka ci biir réew mi ci meññeenteef yi koom-koom gi ak ba nga xam ne askan wi ñëpp dinañu gis seen bopp ci léppuy réew mi rawatina yi tamit nag ndaw ñi ak lu jëm seen wàllub xëy wéyalu kàddoom la ñu cay teewlu. liggéey boobu nag gannaaw def nañu constat bi ba gis ni fañ ko nattoon weesu na foofu ci la gouvernement bi door jël ay matuwaay pour loolu yëpp ñu jubbanti ko liggéey boobu ñu gaaral Sénégalais yëpp dinañ ko continuer te ci fan yi di ñëw dañ ci gën a waxtaan ak yéen ci ay mesures ak ay yéene yi nga xam ne wala ay ndogal yoo xam ne gouvernement bi fas na koo doxal ñu leen di wax it ni li nga xam ne lu ñu war a def la ci ay coppite ci li nga xam ne mooy doxalin réew mi rawatina ci wàllu loi ba nga xam ne li tubaab di wax productivité mooy li miñ mi di meññ ci liggéey soo dugalee alal ci liggéey li muy meññ ñu mën koo yokk bu baax a baax a baax ak li nga xam ne sumb nañ ko ci alalu réew mi ñu téye ko ci réew mi alalu réew mi ñu téye ko ci réew mi loolu di lu am solo moo xam bépp xeelu alal li nekk ci géej gi li nekk ci ressources naturelles yi pétrole phosphate zircon ak leneen moom liggéey bu am solo buñ ci sumb ñuy gaaral sénégalais ni dinañ ko accélérer ba lépp loo xam ne moomeelu Sénégal la àqu Sénégal la ñu téye ko fii ci biir réew mi gannaaw gu ñu séddale ko ci ni mu gën a rafete waaye it li nga xam ne mooy reddition des comptes mooy képp koo xam ne mës nañ laa dénk te yemoo fa nga war a yem ba jaxase poosu askan bi ak sa poos ñu fexe ba loo jëloon te moom moo ko ñu delloo ci biir réew mi waaye it li nga xam ne moo jëm ci décentralisation mooy ñu fexe ba gox yi ak gox-goxaan yi ñu doole leen ba nit ñi mën a moom seen bopp foofu bañ a ñoom ñëpp war a ñëw biir Ndakaaru waaye tamit continuer di liggéey li jëm ci ndaw ñi di ko waxaat ni suñu priorité bi gën a rëy mooy ndaw ñi ndax ñooy li ëpp ci réew mi ñoo gën a soxla ku leen taxaw ñoo gën a soxla liggéey ñoom ñooy suñu priorité absolue rawatina li jëm ci seen liggéey ñuy gaaral ni gouvernement bi ci programme ñuy dérouler à partir de maintenant te ak li ñuy jàllale ci biir assemblée nationale loolu priorité absolue la ci doon waaye daral xelu Sénégal yépp nag ni lépp lu jëm ci système sanitaire bi mooy paj mi njàng mi ci suuf ba ci kaw ak lépp lu jëm ci fexe ba tabax ay industrie yoo xam ne moom mooy li gën a am solo ci xolu programme économique bi loolu suñu yitte la li nga xam ne nag mooy citoyenneté fa am solo ci réew mu ne ndax balaa nga naan daam ne fa waa réew mee koy tabax moo tax bi ñu toogee léegi defe naa président de la république lancé na ay programme citoyenneté yu am solo te bi ci gën a fës mooy setal suñu réew te barki démb rek dalal na fii ci palais bi ay nit yoo xam ne ràññee nañ leen ci seen taxawaay ci anam bu demee noonu ñi nga xam ne it ay groupe vulnérable lañ ñi nga xam ne yàlla daf leen nattu laago wala yu mel noonu priorité la ci réew mi priorité la ci programme président Bassirou Diomaye Faye priorité la ci gouvernement ma jiite da am lu bëri luñ ciy liggéey ba wàññi seen coono waaye may leen ba ñu mën a considérer seen bopp sénégalais comme sénégalais yëpp li nga xam ne mooy secteur privé bi tamit dañoo yàgg a wax ni ñun patriotisme économique la ñu wax mooy secteur privé bu amul doole ci réew moom mënul am koom-koom te boo développé wul sa secteur privé yi jógee ci àll ba ñëw jël koom-koom réew mi kon lépp lu ñu war a def pour gunge leen bokk na ci nag benn loi boo xam ne day jëm ci li ñuy wax patriotisme économique mooy naka la ñuy def ba aar koom-koomu réew mi ba mu gën a jëriñ doomu réew mi loolu bokk na ci gis-gis yi. ni ngi démb nag doonoo ñaari fan ci weeru décembre nag la ñu doon samp téeméer ak juróom-benn fukk ak juróomi député ca pencum ndaw réew mi nag ki nga xamante ne bii moo di El Malick Ndiaye moom la ñu tabb nag mu doon fukk ak juróomeelu président bu penc ma ca noonu it tamit daal di nañuy jukki ñi nga xamante ne bii ñoo topp ca gannaawam mu di vice président yi ñu teewlu ko. Premier vice-président monsieur Ismaïla Diallo. Deuxième vice-président madame Rocky Ndiaye. Troisième vice-président, monsieur Cheikh Thioro Mbacké. Quatrième vice-président, madame Ben Faye. Cinquième vice-président, monsieur Amadou Ba, numéro 2.
6e vice-président, Madame Oulimata Sidibé. 7e vice-président, Monsieur Sambadang. Et 8e vice-président, Madame Ramatoulaye Bodian. Je félicite nos collègues et leur souhaite plein succès dans leur nouvelle fonction. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarale yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew mbootaayu ndongo yi nga xamante ne bii nag ñoom ñooy jàngee ca université Gaston Berger ba ca Saint-Louis nag amal doon jaje ak taskatu xibaar yi di ca doon nag jukki nag yaakaar gu tas gi nga xamante ne bii am nañu ko ci nguur gi di wax ne nag ci buntu jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllub jàng gi ci seen i bourse yi nga xamante ne bii diggoon nañu leen ko Ndar Géej ci Baaxa Jóob la ñu fay fekk ji. jàkkaarloog taskatu xibaar yi moom la ñu daal di amal muy coordination des étudiants bu diwaanu ko Saint-Louis ñoom ndongo yi nekk ci daara ju kawe ji di UGB daal di xamle ne yaakaar gu tas la ñu am ca gouvernement bi rawatina jëwriñ gi ñu dénk njàng mu kawe mekk wàllu ko gëstu ne lépp loo xam ne diggoon na leen ko ba mu fi tegee tànkam du lenn loo xam ne daal di da koy def la ca njëkk mbirum bourse yi waxoon avant le 5 ñëpp dañu jot lu nu mel nag nekk lekkati kese la woon. ay accompagnement yu mu àndal du ay kaddu kese la war a doon donc ci loolu lañ koy saa su ne ñu ngi dawal compréhension lu ci mel ni bourse te président de la république moo jëloon engagement le 5 day fekk ñu commencé fay bourse yi mois bi passé toog nañu ba le 14 lu musul am fayuñu bourse yi te ba tey jii may wax ak yow am na ñooy xamante ni jotaguñu bourse boobu. ànd ak loolu ñoom coordination bi daal di xamle ne seen càkkuteef ci gouvernement bi bokk na ci ñu daal di abroger loi amnistie bi. fait un appel solennel à l'État du Sénégal pour qu'il abroge la loi d'amnistie. nga xam ne kenn ci seen ay naataango Alpha Yoro daal di ci ñàkk bakkanam ñoom ñuy xamle ne ñu ngi jàppale ba baax seen naataango yu université Assane Seck bu diwaanu ko ci Ziguinchor di sàkku autorité yi delluwaat bu baax ci ndogal yuy jël ngir rek njàng ma mën a wéy foofu la ca daara ja. Les étudiants de Saint-Louis s'indignent du sort réservé à nos camarades de l'université Assane Seck. C'est une décision que nous qualifions d'irréfléchie. ànd ak loolu ñoom ñu daal di xamle ne même jafe-jafe ñoom ñoo ko bokk ne le 18 novembre ci la ñu génne communiqué daal di koy jébbal autorité yi la ñu ciy wax moom mooy nouveau bachelier yi nga xamante ne comme sëq ak jóor ñu daal di leen koy yot ñu xamal leen ne daara ji noppeegut ne la ñu warloon ak ñoom ci ay defar du lenn lu gaañi def. mooy suñu ay autorité mooy tey ministre mi yore jàng mi kawe mi li ko yitteel mooy ay mbirum politique. orienté nouveau bachelier yi orienté suñu ay rakk yi pour ñu wax ni que gouvernement bii de moom mooy gouvernement bi njëkk orienté ay bachelier ci weer yi gaawee nii te loolu du lu ñuy nangu waxoon na nag li ko soxal mooy jàng mi ñu mën koy stabiliser loolu nag daa am lu mu àndal. beneen jafe-jafe bi nga xamante ne autorités yi daal di war nañu wax ne dañ ci indi ay saafara mu jëm ci wàllu ko wifi bi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ñuy fàttali ne 80 jours la ñu leen diggal ngir lu nu mel daal di wër ci daara ji lépp waaye ba nëgëni étudiants yi fi ne sonn nañu lool situation yi ñuy dund métti na li ci mel ni wifi yi dafa di looy xamante ni droit la te waaye université Gaston Berger bu Saint-Louis étudiants yi presque bourse bi ñu leen di jox yëpp connexion lañ koy jëndee te loolu du yoon gouvernement bi war na régler question wifi boobu noonu ci nu mu gën a gaawee te jëloon nañ ci ay engagement waaye ba tey dégguñu leen ci defuñu ci dara. ñoom ndongo yi nekk ci université bu Sànnaar fi la ci diwaanu ko Ndar Géej ci daal di xamle ne jëwrin gi mbirum politique mooy li ko ñor loolu li tax mu daal di nar a duy ba mu fees dellu université bi te seeni ay jumtuwaay yembut ne lal yi ndongo yi di tëdd rek ñoo ngi toll ci 6300 ci 19200 étudiants yi nekk ci daara ji Saint-Louis Alfayda FM Bara Diop. ñu del si fii ci diwaan bu Kaolack nangaan dalloo nañu nag tàggatu lu jëm nag ci wàllu kaaraange ci suñu réew nag zone militaire numéro 3 nag ci Saloum tàmbale nañ ko nigi démb ci ñaari diwaan nag muy diwaan bu Kaffrine ak bu Kaolack ngir nag soldaar yi gën a mën a taxaw nag ci fagaru ci léppuy song wala itamit nag jiyee te jamono ji nag ñu koy faral di ko gis ci yenn ci réew yi nga xamante ni bii ñoo ñu wër tàggatu gaak Alim Badara Diop. zone militaire numéro 3 jamono toll nag di dalloo li nga xamante moo di manœuvre nationale Saloum 2024 li nag mën a si jàpp nag ab tàggatu la nag jëmale ci wéy ñi nga xamante ñoo yëngat ci wàllum kaaraange suñu réew di Sénégal ñu door ko nag ni nga di démb nag ci altine gile mu fas yéene jeex juróom-ñetti fan ci weeru décembre atum 2024 bi ñu nekk le commandant de brigade Maguette Ndiaye moom la nag moo di chef d'état-major bu armée de terre. lu tax ñuy defee manœuvre fii ci région Kaolack ak région Fatick
ma ni région Kaolack ak région Fatick dafa am ay gox yoo xam ni mën nañ fa tàggat lim bu takku ci ay soldats du fépp nga mën a am loolu région yi itam région Fatick région Kaolack itam dañoo am frange maritime wala dañu fa am frange maritime boo xam ne dafa am géej boo xam te mën nañu fee tàggat ñi nga xam ni ñooy waa marine nationale. li ni mel nag jàpp nañu nag fagarul la nag ginnaaw bi nga xamante nañ nemmeeku nag ci sous-région bi nag dañ ci faral di gis nag ay jéey yoo xamante nag day faral di gàllankoor doxalee suñu réew yi ñu jàpp ne waxtu buñ toll moom armée bi moom taxaw na temm ngir kat mbir yooyu lii bés bu amee rek ñu mën a jël seen matukaay ci ni mu waree. li tax nag ñuy def manœuvre bi mooy fagaru ndax ñëpp xam na li nga xam ne mu ngi xew ci réew yi nu wër te loolu mën na am Sénégal te bés bu fi amee itam waru noo bett war naa fekk nu pare pour dékku ko. jumtukaay yëpp nag yee mën a jamono ju toll nag moo xam nag ci fànn yu ne ngir kat ñu mën a amat ak tàggat boo xamante ni nag bu mucc ayib lay doon. loolu moo tax manœuvre bi dañoo engagé ay jumtukaay yoo xam ni mën na dal ci beneen réew. donc il faut nga am ay jumtukaay yoo xam ni mën na xeex ak ay terroristes ak ay rebelles mais aussi war nga am jumtukaay yoo xam ni bu beneen réew duggee ci xeex bi nga mën koo dégg. manœuvre nationale Saloum 2024 waxtu bi ñu toll nag mën a si jàpp nag moom mu ngi nekk en vigueur fii ci zone militaire numéro 3 bi lee nag ñu fas yéene si amal nag ay mbir yu am solo ak tàggat yoo xamante ni nag danañu mun a may ngir kat ñu mën di défendre li nga xamante ni moo di suñu drapeau réew ci ay circonstances am waxtu bi ñu toll moom mën a jàpp ne fii ci zone Saloum bi lee nag takk der yi moom bari nañu fi lool wante li ko sóob moom du leen ludul kaaraange askan gi. général brigade Maguette Ndiaye nag mi nga xam ne moom mooy chef d'état-major armée de terre nag àdduna ci tàggat gi solo gi mu am ak itamit nag ni ñu daal di tànnee buntu kaaraange yi daal di leen di dajale ngir lu jëm ci tàggat googule kàddu Malimba dafa jóg moo ko taataan. marine nationale bu ñu ko defee woon feneen xëy na dinañ mën a bokk ci manœuvre bi waaye du ñu mën a déployer seen jumtukaay yi gën a mag loolu moo tax bu ñu ko defee fii li ñu ciy jëlee dina bari ñu bëgg a tàggat lépp dañ ko mën a tàggat ndaxte scénario bi ñu def mooy scénario boo xam ni dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a moom seen bopp fii ci Njombato maintenant bëgg fee déclaré benn xalifa comme ni mu amee ci yeneen réew yi scénario bi itam dafa prévoir ni am na beneen réew bu leen di jàppale boo xam ni moom itam mën na dugal ay armem ci yëf yi donc il faut nga am ay jumtukaay yoo xam ni mën na xeex ak ay terroristes ak ay rebelles mais aussi war nga am jumtukaay yoo xam ni bu beneen réew duggee ci xeex bi nga mën koo dégg loolu moo tax dañuy engagé pour la première fois ay chars de combat yoo xam ni gendarmerie ñoo ko moom yoo xam ni mook chars de combat yu bat leen di am ñoo bokk moo tax ñu boole leen pour que ñu mën a boole seen doole ndaxte bu ñu boolee sunu doole yaakaar na lu ñëw mën nañ ko dékku ndaxte noonu la ko kilifa yi réew mi bëggee noonu la ko sunu concept bi nga xam ne ci leen sukkandikoo noonu la ko bëggee ndaxte xeex bu mel noonu il faut nga boole doole yëpp pour nga mën cee am ndam loolu moo tax ñëpp a ci bokk police bokk na ci eaux et forêt bokk na ci administration pénitentiaire bokk nañ ci sapeur pompier bokk nañ ci gendarmerie armée koo xam ne rek yaa ngi jëfandikoo njumtu arme bokk nga ci yëf yi xam naa ci fan yi da ngay gis bu ngeen ko gisul léegi itam da ngay gis mooy bari yoo xam ni en tout cas yu jéggi dayoo yoo xam ni dañ fi jaar ndaxte lii du ma ni bu de waaye lu lim bu takkoo nii gën nañ ko déployer ci réew mi pour di leen tàggat rek li ñu déployer ci ay avion armée de l'air dina déployer lu mat juróom-ñaari avion gendarmerie am na ay avion yoo xam ne ñoom itam dañ ko déployer mooy ULM yi unité yi am nañ seen i drone itam yoo xam ne dañ ko déployer donc affaire kii moom li nga xam ne ci jaww ji la moom yu bëree bëri da ngeen ko fi gis ci fan yi wala ngeen dégg leen ci fan yi ñuy naaw marine dana déployer marine ak composante yëpp ndax ci gendarmerie ak police ñoom ñëpp danañ déployer aussi ay embarcation waaye boo lim bi dana àgg ci fukk ak juróom-benn embarcation yoo xam ni ak bateau ak embarcation yoo xam ni dañ ko déployer ci manœuvre bi oto yi moom lim bi ëpp na juróomi téeméer donc bari na nag ay type yoo xam ni daal du ma ci dellu si mais bari na ay type ci char de combat yi ba ci yeneen moyens yi nga xam ne ñoo gën a fi ñu leen di wax véhicule léger bari na lim bi takku na loolu dinañ ko déployer ci manœuvre ca wéyelu kàddu général Maguette Ndiaye nag mu nga cay xamle ni ñu def nag ba dajale buntu kaaraange yëpp ba amal leen tàggat gu am solo donte nag doonut lu yomb ci ñoom wéyelu kàddu Malimba dafa jóg moo ko taataan nan la ñuy def nag pour mën a tàggat ak yeneen ñi ndaxte ñun yàgg na noo tàggat suñu yaram ci suñu biir armée gendarmerie dañ def loolu ñeneen ñi dañ ko def mais cette fois-ci nan lañ mën a boolee ñëpp te du am benn ñagas-ñagas loolu lu jafe la waaye nag yàgg nañ cee liggéey te jël nañ ay matukaay yoo xam ni yaakaar na ni dañ ko mën a def ci ni mu waree ba nga xam ni duñ ci am benn tolof-tolof loolu moom bu ñu ko réussir yaakaar nañ mën na ni manœuvre bi réussir nañ ndax li tubaab di wax interopérabilité mooy ñun ñëpp ñu mën a lëkkaloo loolu moo tax surtout ñu organiser manœuvre
ren bi. am na loo xam ne aussi yaakaar naa mën na ni guléet ndaxte jël ay escadron gendarmerie dugal leen ak bataillon blindé ñu manœuvrer bokk wala nga jël benn escadron blindé dugal ko ci bataillon de parachutistes ñuy manœuvrer loolu mën nañ ni pour la première fois ñu koy def kon loolu lu am solo la loolu tam war nañoo def suñu kéemtalaayu kattan ba nga xam ni dana réussir ndaxte avenir bi foofu la nekk. il faut ñun ñëpp ñu boole suñu doole pour que affaire bi mën a aw yoon. action civilo-militaire concept armée nation ñëpp dégg nañ ko vraiment armée ak population bi ñëpp xam na ni seen diggante dëgër na lool te ñun bis bu nekk rek ñu ngi def loo xam daf ko gën a dëgëral te loolu moo tax bi ñu ne dañuy def manœuvre fii ñu dal di wër ci gox yeeg goxu xaan yi dal di xool lan la population bi bëgg. bari na projet yoo xam identifié woon nañu ko waaye nag délai bi mayuñu woon nu def lépp moo tax am na yoo xam dañ koo ciblé dal di koy def xam ne am na benn école boo xam dañ ko réhabilité te am na ay yeneen ndimbal yoo xam ne aussi dañ ko jot. hôpital niveau 2 bi ñu déployé Sokone ñoom commencé nañ di faj nit ñi wér-gu-yaram lu am importance la ci zone bi ci zone yëpp lu am importance raw na ci ñi nga xam ne nag amuñu possibilité pour di dem ci hôpitaux yu mag yi parce que hôpital de campagne bi ñu déployé ay professeurs fa nekk ay fajkat yu xarañ ñoo fay nekk yaakaar na daal loolu population bi dañ gis seen bopp ci manœuvre. ñu woy dem ca diwaan bu Vélingara nag ñi nga xamante ne bii ñoo di commerçant yeeg jaaykatu bitig ya nag ñoo doon amal li nga xam ne moo di ñaxtu di ca naqaru nag jafe-jafe gi nga xamante ne bii ñu ngi koy dund ci seen liggéey boobule taxi ya ñuy fay rek doyul waaye it tamit nag la ñu leen di fayloo fekk leen ci seen ay bërëb ci ay koppar gu takku goo xamante ne bii nag daf leen di mujjee suuxeel wala sax nag seenu njaay ga du mën a doxee na mu war a doxee ba tax na nag ñu ngi sàkku ci kilifa yi ngeen ñu daal di cay addu Mamour Fall mi nga xamante ne bii nag moom mooy président mbootaayu commerçant ak jaaykatu bitig yooyu lee lañ ciy teewlu ci micro Babacar Diouf. ñu ngi leen di masaw bu baax di masawu suñu bopp ci grève bii ñuy def ca gënaluñu ndax dem nañ ci préfet dem na service d'hygiène dem nañ contrôle économique ñoom ñëpp waxtaan nañ ak ñoom ci ay points waaye nanguñu ñoo déglu lu dul di topp askan bi di ñu gaañ ca loolu leer nañu ne suñu président Sonko ak Diomaye Faye digalul leen ko ndax ñun commerçant yi amuñu benn subvention bu ñuy defal amuñu benn dimbal bu ñuy defal lu dul war ñoo jàppale ci taxi yi ñi ñuy teg mu woyof mais ab boutique boo xam ne matul sax 900 000 saa yoo ñëwee lekk 24 000 54 000 60 000 boo amul loo ko jàppee utal ko motif bu bañee nga yóbbu ko police jàpp ko loolu lañ bëgg mu jeex président Diomaye ñi ngi sa ginnaaw loolu lañ bëgg nga jàppale ñu ko ci ñaari services yi sonal nañu torop ba fi sonn mën a yem yàlla xam na ko yàlla xam ne sonal nañu torop fii Vélingara mosuñu grève sax da ngay dem wax ak ñoom ñu ne la même président Diomaye bu ñëwee lijjantul ñu ko wallahi amul lenn loo xam ne nii lu may wax lu ay fet service d'hygiène ak service du commerce gis na alimentation dafa nekk secteur bu métti parce que amul kenn kuy jënd produit bëgg mu périmé sa loxo maanaam ñàkk a dox mooy waral muy am périmé te ñu ngi ci waslu àq bu baax a baax amul benn commerçant buy jënd bagage fekk xoolul date bi amul kenn kuy jënd bagage fekk xoolul date bi te mayonnaise koo ko jaay mu yàqu da koy xam beurre koo ko jaay mu yàqu da koy xam mais buñ la jàppee boo leen fekk see pour ñu jàppale la sax même ay imam sax dañuy ñëw di def intervention duñ leen lijjanti ñooñu nekkuñu ñoo xam dañoo gën ci askan bi fu mu toll nii xam ne projet bi ñun ñëpp lañ ko war a ànd liggéey ko jàppalante Sénégal mën a jëm ci kanam. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum Bawol ba jàpp Waalo ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllu weñ gi nag mu di feeraay bi nag di ko yóbbu ca biti réew ñoo amaloon nag ndaje di ca daal di jukki li nga xamante ne bii moom la ñu bëgg nguur gi nag daal di leen koy defal ci seen secteur boobule ngir utal leen koo xam ne moo leen di jiite mu di ab jëwriñ boo xamante ne bii dina taxaw waxtu wu nekk di leen xeexal li nga xamante ne bii moom la ñu bëgg ak moom la ñu sumb Serigne Momar Soxna moom mooy président exportateur métal yi nag ci Sénégal la ñu cay teewlu. tey nag ñu dajee woon fii ñun les 12 exportateurs nga xam ne ñu ngi bokk ci MEDSEN Union nationale des exportateurs métal du Sénégal ñun nag lu ñuy souhaité mooy ci président Bassirou Diomaye Faye et le premier ministre Ousmane Sonko si li nga xam ne mooy le ministre du commerce et de l'industrie mi Serigne Gueye Diop ñu détaché ko li nga xam ne industrie am ministre boppam commerce am ministre boppam parce que ki nga xam ne mooy Abdou Karim Fofana nga xam ne mooy ministre bi fi nekkoon si njeexitalu nguuru président Macky Sall dafa indi un arrêté boo xam ne ministre yi fi mës a jaar yëpp amul kenn ku si mës a indi arrêté parce que décret présidentiel 2016 moo ñu mayoon ñun ñi nga xam ne am na licence ñu exporter les produits ferreux et non ferreux loolu décret en 2016 te boobu ba léegi amul benn décret bu génnaat wàccee décret boobu loolu nag ministre yi fi jaaroon mi Assome Diatta mi ñeneen ak ñeneen ki nga xam ne mooy Abdou Karim Fofana si njeexitalu nguuru président Macky Sall dafa indi un arrêté boo xam ne te gis nañ ne arrêté warut a ëpp doole décret ne képp ki exportateur bala ngay mën a liggéey da nga am dépôt boo xam ne mbaa
soit cour boo xam ne dana mat demi hectare mooy 5000 mètres carrés te loolu amul ci benn secteur parce que amul kenn kuñ wax ne soo amut 1 hectare doo bay mboq mbaa soo amul 1 hectare doo bay dugub mbaa soo amul 1 hectare doo jënd gerte mbaa soo amut 1 hectare doo def benn activité boo xam ne yow la concerne ngi ciy liggéey da ci jàppale ay nit arrêté boobu nag ba mu koy daf ko defee ci bànneexu bakaram te dee ci njaaxaanaay ba nga xam ne ñaar rek ñoo ko am te loolu loo xam ne luñ préparé la woon ci loo xam ne ay diir yuñ tegoon la ba tax na ñu ngi wax ne le ministre du commerce et de l'industrie mu jël ci ay matuwaayam parce que depuis juróom-ñeenti weer ñu ngi jot ci licence liggéeyuñ ñu ngi am ci dépôt yoo xam ne yii 2000 mètres carrés la yii 3000 mètres carrés la te heure bu nekk ñu ngi ciy fay ay luyaas chaque weer bu nekk kenn ku nekk yaa ngi fay 1 million ñii 2 millions ci 9 mois yoo xam ne banque yëpp ñu ngi ñuy topp dañuy toppee ay prêts yoo xam ne dañuy saisir te yaa ngi dégg loolu dafa nekk loo xam ne lu doy waar la te réew mi liggéey lañ fi soxla réew mi kenn warut a yokk chômage bi nga xam ne moo ne ci askan wi te les ferrailleurs du Sénégal exportateurs yi nga xam ne ñoo ne ci Sénégal dañuy jàppale ay ferrailleurs ci Sénégal plus de 70 000 ferrailleurs ñoo xam ne exportateurs yi ñooy jël seen alal di leen ko jox ñu ciy liggéey te duñ am benn jafe-jafe. ca wéyalu kàddu Serigne Momar Soxna nag mu nga cay daal di xamle secteur u ferraille bi nag jafe-jafe yi nga xamante ne bii daf ko daan dund moo taxoon nag ba ndaw ña nga xam ne si nañ daan yëngu daal di buubi seen i dëbës ngir sóobu nag ci mbëkk mi ngir wuti ji lu ñu am wéyalu kàddoom la ñu cay teewlu. man gis naa ay ferrailleurs yu bëree bëri dañ dugg ci mbëkk mi dugg ci gaal yi dem te loolu lu ko waraloon mooy secteur bi ba mu freiné woo ba léegi ci njeexitalu ki nga xam ne mooy Abdou Karim Fofana ñu yaakaaroon ne ki nga xam ne mooy ministre bi nga xam ne remplacé na ko nga xam ne dafa ñëw bokk ci projet dama xamul nag dafa bokkoon ci nag ci régime bële dama xamul nag projet bi intéressé na ko mi projet Pastef nga xam ne jubanti ñu amoon yaakaar ci moom waaye ba léegi ñu ngi interpellé ki nga xam ne mooy premier ministre di interpellé ki nga xam ne mooy président de la république di Bassirou Diomaye Faye mu détaché le ministre de l'industrie et du ministre du commerce parce que ñun ñi nga xam ne ñooy secteur bi nga xam ne dañuy généré wu ci commerce bi amul benn bés mbaa benn heure boo xam ne ministre du commerce ba mu ñëwee ba léegi moom lépp loo xam ne rek bokk na ci dëkkam nga xam ne mooy maire Sandiara loolu moo ko gën a intéressé ci wàllu industriel ak ci wàllu commerce xam ne mooy le secrétaire général du ministère du commerce nga xam ne mooy Makhtar Laax moom xam na secteur bi nu mooy doxee te am na lu bëri loo xam ne ñaar moo ciy liggéey ñett duñ ci liggéey te loo xam ne lu mbooloo doon liggéey kenn ku nekk da ci dugal loxom ndab loo xam ne ñëpp ci loon dugal seen loxo ñu nar ko seppi ñaar da ci dugal seen loxo mbaa ñett di ci dugal seen loxo te xam ne lépp nu mu demee waroon na ci mën a wax def ci ay jéego ki nga xam ne mooy direction du commerce intérieur ñoom secteur bi ñoo xam nu secteur bi doon doxee démb ak barki démb waaye ministre bi ba mu ñëwee ba léegi dafa jël lépp téel ko boppam yoreel ko boppam fi ne circulaire yi nga xam ne ñoo lañ jógee ci ministre du commerce ci direction du commerce intérieur circulaire yi nga xam ne yëpp dafa doon génnee foofu fi ne ministre bi moo koy doxal te du ci tàggoo kenn du ci wax ak kenn aluminium bi tëj na ko kane bi tëj na ko te amul benn concertation bu mu def loolu ñu ngi koy ñaaw ñu ngi lancé waat appel ci gouvernement du Sénégal ñu jël ci seen matuwaay ci nu mu gën a gaawee parce que suñ ko deful danañ wàcc ci mbedd mi waxtaan ak ñi nga xam ne ñu war a waxat wàcc ci mbedd mi dem ci place de l'Obélisque waru Sénégal fu ne ñu teg fa suñu tànk li nga xam ne yaa ngi ne parce que ñun ci réew mi lañ bokk. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dugg nañ ca ñetteelu xaaju xibaar yi ñu dem ca beneen xibaar kuréelu Jamiyatu Ansaaru Diin nag amal nañu seen assemblée générale nag ci kër gan ci dëkk bu sell bi di Medina Baye nag ñu daal di tabb ki nga xam ne moo di Rida Ibrahima Mahmoud Diop mu jiite nag kuréelu Ansaaru Diin ci département bu Kaolack mu wutu fa nag ki nga xam ne moo di Serigne Alioune Cissé Niang mi nga xam ne jamono ji moom moo doon président national bu kuréelu Ansaaru Diin ndajeb tabb googule ak Cheikh Tidiane Diagne. nii lañu ko tabbee ci kanamu taalibe Baye Niass yi nga xamante ne ñoo bàyyeekoo woon ci gox yu fasantikoo fii ci capitalu Saloum diwaanu Kaolack ñëwoon ci këru gan bu Medina Baye ngir ñu amal assemblée générale bu Jamiyatu Ansaaru Diin kuréel gi takkee taalibe Maulana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye yi nekk ci biir réew mi Rida Ibrahim Mahmoud Diop président Jamiyatu Ansaaru Diin département bu Kaolack wuutu fi Serigne Aliou Cissé Niang mi nga xamante ne moo nekkoon ci bopp kuréel googe te mujj jiite li nga xamante ne moom moo di Jamiyatu Ansaaru Diin ci biir réewum Sénégal moom président sortant bi sax nekk it njiit lu yees ci Ansaaru Diin dikkaat na ci soleil assemblée générale bi ak nan la ñu ko defee. suñu mandat bi dafay nekk ñetti at yu nekk dañu ñëw def bilan wu liggéey bi ñu def liñ doon xaar ci ñun ñu jàkkaarloog ñi ñu ko dénkoon ñu présenté leen liñ ci def xool lu ci manqué fu mu toll alors buñ paree def ni Baye waxoon ñu installaat bureau yi falaat ñeneen wala ñu install ñu fa nekkoon. tey nag li Baye waxoon xew na Kaolack xew na Medina mooy def nañu rapport yi présenté activités yi ñu defoon ak financement yi fi defoon pare install bureau bi assemblée bi ne liggéey bi bureau bi doon liggéey ñoom rafet
rafetlu nañ ko. jamiyatu ansaaru diin yu nekk ñu amal ndaje muy mandargaal soppiwaat li nga xamante ne moom moo di bureau bi ànd ceeg ay membre yoo xamante ne seen lim ëpp na fanweeri nit ak i commission yu wuute yoo xamante ne ñu ngi koy daal di taxawal la li ñu mel nag taarix la bu yàgg boo xamante ne Serigne Aliou Cissé Niang dikkaat na ci. yaa ngi dégg ci kaddu Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop bi mu ne doxalin yi rek la ñuy faral di soppi ak di ko defaraat waaye pas-pas yi benn la pas-pas boobu doo benn mooy secret bi feeñ tey ci liggéey bi nga xam ne lu kenn wax ñëpp ko wax tey gis nga de man kenn maa doon wax waaye li ma wax saal bi yëpp ko wax loolu mooy li am. jafe-jafe ñeel li nga xamante ne nag moom moo di wàll carte membre yi nga xamante ne moom la nit ñi war a jënd ngir xam ne bokk nañu ci biir jamiyatu ansaaru diin ponk la boo xamante ne ñu ngi ko doon waxtaanee ci ndege mi ni mel président national bi dalal na ki seen xel la. président bi wax na ma léegi ne am na plan d'action boo xam ne dafa bëgg lëkkale ko ak plan de communication national bi donc loolu moom danaa ci sawar parce que xam naa niveau communication bi nekk ci département de Kaolack su fekkutoon mu recruter leen dama leen di dépêcher yóbbu leen au niveau national ñi liggéey Ansar Dine. waxtaan wi nga xamante ne nag moo doon mandargaal assemblée générale bi def nañu fi rapport mu ñeel wala ko koppar ak li nga xamante ne moom la ñuy jot a liggéey xool lan la ñuy def waaye tamit li ñuy war a yokku ci kuréel gi ba taalibe Baay ngi si gën a adhéré Rida Ibrahima Mahmoud Diop ne li ñu mel mooy ay bëgg-bëggam ñu fàttali ne Serigne Aliou Seck moom la ñu tabbu ci gannaawam mu nekk secrétaire général bi. Rida Oustaz Barham Diop nag mooy président Ansaaru Diin ci département bu Kaolack gannaaw nag ba ñu ko tabbee mu yëkkati ay kaddu nag ci liggéey nga xamante ne bi war nañu ko wëyal ak kuréelu Ansaaru Diin kaddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan. waaw continuité mais que daw bi gën a gaaw continuité moom mooy li fi nekkoon ne baax na daw bi gën a gaaw mooy nañ fexe ba ñëpp dugg ci biir taale baay la Ansaaru Diin nag comme taale baay lay wax ak képp ku nekk taale baay jëmat Ansaaru Diin ñu ngi lay xaar loolu daal lañ soxla fu mu nekk nii te suñ ñëwee rek liggéey bi dina gën a gaaw. def nga appel pour ñu gën a adhéré. waaw instant bi moom mooy lu njëkk parce que massification su amee liggéey bi dina gën a gaaw te lépp luñ soxla ci liggéey rek dinañ ko mën a am mais foog massification bi accéléré du taalibe Baay la Baay wax na Ansaaru Diin moom la woote moom la bind ñëpp fekkee ko moo wax ko bind lettre jox Oustaz liir ko yaakaar naa ne comme ni ko saa waxee lay jeex na man daal ñi ngi woo ñëpp daal muy mag muy rakk muy xale muy mag muy doom ñëpp nañ ñëw ñu liggéey bu mu am solo. lan mooy projet phare yi projet phare bu ñu am ci départ moment bi moom mooy li ñu dal te yàlla nattoo ñu ko te nattu yàlla la te nangu nañ ko moom mooy suñu centre bi moom mooy suñu bureau Kaolack bi fa la nekkoon yàlla def ci nattu projet bi mooy naka la ñuy def ba tabax ko ci lim gën a gaawee incha allah lim gën a baaxee su neexee yàlla balaa gàmmu sax su ma mënee nekk. est-ce que site bi fan la toll liggéey boobu. waaw incha allah loolu comme que dañ siy doog a avancé d'abord am nañ site bi te dinañ si dellu siwaat ak publicité bu gën a yaatu am nañ site bi vraiment dinañ fexe incha allah niñ ko tabaxee rek nag si ñëpp jàpp. waaw carte membre yi vraiment niñ ko waxee fii rek noonu la ñuy mujjee pour le moment instant bii nii carte membre bi ñu amee woon moom la ñuy delloo incha allah te bu baax la ñu fexe ñëpp jot ci rek képp ku adhéré demandé ñëw indi sa liste bu normal indi say photo yu baax ñu defaral la carte membre incha allah loolu daal lañ bëgg. Serigne Aliou Cissé Niang nag moom mooy président national kuréelu Ansaaru Diin nag mu àddu ci ni nga xamante ne bii ñoom la ñu tabb ak itamit nag seeni tur kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne. kenn ci ñi nekkoon ci bureau bi mooy Rida Ibrahima Diop doomu Oustaz Barham Mahmoud Diop moom lañ tànn tey comme président bi tànn secrétaire général bi ci fa nekkoon mu continuer gunge ko mais tànnal ko trésorier bu bees boo xam ne moo nekkoon président commission finance bi donc ñetti poste yooyu lañ tànnagum mais bureau bi yëpp am nañ ko proposé nañ ko ni ñu tëddee président lay doon bu am ñaari vice président amee entrepreneuriat am nañ un président des jeunes Omar Gueye la tudd am nañ secrétaire général Aliou Seck la tudd am nañ Ibrahima Mbow adjoint secrétaire général arabe la am nañ trésorier général Thierno Gueye la tudd am na adjointe Anta Sey Thiam la tudd am nañ président comité d'organisation Lamine Ndaw la tudd am nañ commission féminin Kéwé Ndaw la tudd am nañ présidente commission finance Kiné Kouta la tudd adjoint Mour Fall Seck la tudd am nañ président commission culturelle El Hadj Abdoulaye Haydara la tudd Mohamed Diallo mooy adjoint am nañ communication Ngone Ndiaye la tudd Cheikh Diagne mooy adjoint am nañ éducation formation Babacar Sarr la tudd am nañ
chargé relations extérieures Ibrahima Niass la tudd adjoint Ibrahima Thiam la tudd am na Cheikhna Diawara am na présidente commission sociale Adja Moussoukora Mbaye la tudd am nañ commission santé docteur As Thiaré la tudd commission jeunesse Mohamed Macky Seck la tudd am nañ président commission environnement Ousseynou Ndiaye la tudd adjoint Moussa Keita la tudd am nañ présidente chargée du projet Mariama Cissé la tudd am nañ commission protocole accueil ak hébergement Cheikh Tidiane Neng la tudd am na président d'honneur bu tudd Abdou Thiam Mariama Cissé moo amee projet et Kéwé Ndaw amee féminin Aliou Seck amee secrétaire général Modou Fall nekk naïbu président commission finance loolu mooy poste yi nga xam ne tudd nañ ko léegi te président bi moo choisir kenn ku ci nekk mu ne ma diw mën naa liggéey moom ci nangam man faruma leen daf ma joxoon rapport bi rek pour ma taxaw def choix bi nga xam ne bureau sortant mi moo ko def mais moom moo ci d'accord ñi ci yokku moo leen ci yokku ñi manqué moo leen utal ay remplaçant commission yi ñu tudd am na fiche boo xam ne secrétaire général moo ko amee ku bëgg a bokk rek foofu ngay dem joxe sa tur wax ba commission nga bëgg a liggéey. ki ñu dénk nag wàllub bonne gouvernance nag ci réew mi di Alassane Gueye nag demoon ca dëkk bu sell ba di Touba seeti ji ki nga xamante ne moo di xalif général di Mouride ci lu jëm nag ci nguur gi koom-koom gi ak itamit nag bokk moomeel yi ni ñu war a tëddee ci nag farlu ci lépp luy suqali réew mi Touba Mamadou Moustapha Mbaye la ñu fay fekk ji. Alassane Gueye moom mi nga xam ne moom la ñu dénk lu jëm ci wàllum bonne gouvernance ci réewum Sénégal ñëwoon ci dëkk bu sell bi Touba daje Serigne Mountakha Mbacké xalif général di Mouride Alassane Gueye di wax ni daal fexe ba li nga xam ne képp kuñ ko jox nga téye ko te mbokk moomeel nga fexe ba say ko ci anam yu mucc ayib loolee moo ko fi indi woon. ginnaaw ba mu ñu dalalee ñaanal ñu wax ko li ñu fi indi mooy ginnaaw bi président de la république nekkee si nguur gi tolloog 6 mois dafa santoon premier ministre Ousmane Sonko mu defal benn référentiel boobu nag bi ñu ko defee nag ñëpp xam nañu aw baobab la ab guy la te guy gi racine yi mooy lépp te racine boobu moom lañu jagleel bonne gouvernance si biir loolu nag direction de la promotion de la bonne gouvernance xam ni loolu faaw mu accompagner ko moo tax ñu bëgg a tëgg benn stratégie nationale de la bonne gouvernance stratégie boobu noonu ab téere lay doon boo xam ne si ni dafay tekki ni maanaam nan ñu war a yore réew mi si wàllu gafaka gi wala si wàllu finance loolu nag bu ñu tëgg ko nag dañoo saxla woon yii bi si njëkk mooy ndax dañuy wax jubal jubbanti te loolu kenn mënu ko wax te doo wax kilifa diine yi moo tax tey bi ñëwee si xalif bi na ko mu ñaanal ñu waaye aussi mu ñaanal président de la république mu ñaanal premier ministre waaye mu ñaanal aussi le ministre Ousmane Diagne waaye bu loolu passé aussi mu jël kenn boole ak ñun comme ni ko yenn fois defee bu ñu bind projet boobu noonu ñoom ñi ñëw bokk ci indi seen xalaat ndax seen xalaat dafa rafet lool te it président dafa fonk kilifa diine yi moo tax bi mu toogee li mu njëkk a def rek mooy créer benn structure boo xam si ni moo nekk intermédiaire boo xam si moom ak xalif lay doon. Serigne Mountakha Mbacké sant ko lool ci jéego yooyu nga xam ni kon mi ngi koy amal waaye sant ko ci doxalin bi wax ni it représentant boobu ñu sàkku ci moom dina leen ko jox Mamadou Moustapha Mbaye Touba Alfayda FM. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. jaajëfal bu baax soxna Mariama xibaaru bitim réew des koy dore nag ca réew Guinée Conakry nag wéyal li nga xam moo di bilan bi nga xam jot nañu ko nemmeeku nag ci ay doomu aadama yoo xamante jot nañu ñàkk seen bakkan nag ci benn match de football boo xamante ni mu ngi amul foofu la ci stade ba nekk ca Guinée Conakry nag di ni mel nag doon na loo xamante ni nag lu jéggi dayo la ndax dinañ nemmeeku nag li nga xamante ni moo di situation boo xam jot na jéggi dayo lool ndaxte nag jot nañu nemmeeku nag lu tolloo juróom fukk ak juróom-benn doomu aadama yoo xam jot nañu ñàkk seen bakkan lii la mën a si jàppe nag moo di bilan bu bees bi nga xamante ni nag jot na soqeeku ci match de football bi nga xamante ni nag dafa mujj nag ci ay xabaar yi bitim réew. wax nag ci li nga xam moo di wàccaay élection présidentielle nag foofu ci réew bu gën a nag jamono toll mën si jàppale nag ki leen nag di Mahama ak ki la di Bawumia ñoom ñu ne nag ñu fas yéene jongante li nga xam moo di élection présidentielle foofu ci réew bu gën a nag ñu fas yéene ko amal nag juróom-ñaari fan ci weeru décembre bi ñu nekk jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre lépp nag mën si jàpp nag jéem a xool ne mu def tabaat nag ab njiitu réew bu bees ginnaaw ci loolu jot gis nag ki nga xamante moo fa nekkoon njiitu réew ma di zone Dramani Mahama moom la jamono toll nag fas yéene bokk ci li nga xam moo di élection yi ni mel wante tamit ki nga xam moo di vice président di Mahamadou Bawumia moom ne nag jamono toll moom gën naa dëggal bopp ngir kat ci li nga xam moo di élection présidentielle yi nga xamante ni fas nañ ko amal nag foofu ci réew bu gën a xabaar yi bitim réew. wax ci njiitu réew bu France nag di Emmanuel Macron moom la nag doon ab tukkib nemmeeku lu war toll ñetti fan yoo xamante ni nag des na ko am foofu ca Arabie Saoudite li nag mën na si jàppale nag doon na ab tukki nemmeeku boo xamante ni nag mu jotee nemmeeku la li ngi di démb ci altine gi nag ñu gis ne nag daana doon li nga xamante ni dana taxal baax a baax li nga xamante ni moo di diggante réew yooyu lee ak réew bu France ñu jàpp ne ca Moyen-Orient nag kii lee nag di Emmanuel Macron nag jamono toll moo si jàppe nag daana àddu ci situation yu bare bare bokk na ci wàllu stabilisation li nga xamante moo di yenn ci gox yoo xamante ni nemmeeku nañ fa ay fitna yu bare bare wante tamit fitna ji nga xam nga am ci
diggante réew bu Israël ak Hamas ca Gaza bëgg na nag ñu teg li nga xam moo di ngàndaay wante tamit fa nga xamante ni moo di ca réew bu Liban. xabaar yi bitim réew. ñu jeexal xibaari bitim réew ci réew bu États-Unis nag ki nga xam moo di Joe Biden nag moom ne nag jot na gracier ki nga xam moo di doomam ji nag di Hunter Biden moom ne ñu ko doon téye woon nag ci wàllum fraude fiscale ak li nga xamante moo ñeel wàllum port d'arme à feu maanaam yor arme boo xamante ni nag jotul am li nga xam moo di ay këyit lii nag mos a jàppe nag doonoon na nag ab promesse boo xamante kii nag di Joe Biden waxoon na ko ni nag du mos a gracier ki nga xam moo di doomam jilee ndax si nag dafa jàdd li nga xam moo di yoon ci noonu jot nañ nemmee ko nag ni ngi di démb nag mu jot a gracier ki nga xam moo di Hunter Biden laata nag ki nga xam moo di njiit réew bees di Donald Trump nag def li nga xam moo di passation de service ngi ko wéyal liggéey bi nga xamante ni nag kii leen di Joe Biden door na ko foofu ci réew États-Unis. xabaar yi bitim réew. sant la gërëm la baax a baax soxna Mariama fii leen ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla na ñu may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay dalal. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak basketball xam ngeen ni Sénégal mi ngi ci wàccaayu dalal li nga xam te ne moom mooy Coupe d'Afrique des clubs ci jigéen ñi nag juróom-benn fan ba fukki fan ak juróom ci weeru décembre atum 2024 ca stadium Marius Ndiaye AS Ville de Dakar nag ñooy teewal Sénégal ci compétition bi ni mel ki nga xam te ne nag moom mooy Fatou Pouye di internationale sénégalaise wax na ci wàccaay bi ak li nga xam te ni moom mooy seen objectif ci compétition ren bi. waaw préparation bi moom ñu ngi koy préparer comme ni mu waree joueurs yi ñu ngi góorgóorlu ambiance bi ak yëpp ñu ngi ñaan yàlla defal ñu jàmm rek ñu ngi woo Sénégal ñëpp soutenir ñu waaw xam si lu ñu jëm tamit yombul mais yàlla baax na nañ def lu ñu mën ak lu ñu mënul incha allah. donc ñun commencé nañ préparation yi depuis un mois instant bi nii lu si ëpp lu ñu waroon def nañ ko juste doon xaar ñi nga xamante ni ñooy étranger yi pour ñu ñëw pour ñu def ay finition donc depuis loolu ñu ngi si di liggéey incha allah. objectif bi mooy xanaa jël ko rek waaw ñu ngi ñaan yàlla ñëpp daal ñëw jàpp ci da ñaanal ñu aussi waaw ñu ñuy mën ak lu ñu mënul yëpp dinañ ko def incha allah mais suñu objectif mooy coupe bi des fi incha allah. ñun instant yi suñu objectif principal mooy ñu def tout ba nga xamante ni coupe bi dafay des parce que ñu ñoo ko organiser donc duñ bëgg ñi nga xamante ni dañuy ñëw pour yóbbu coupe bi donc suñu objectif mooy ñu def tout ba représenter ville de Dakar dignement surtout représenter Sénégal parce que mën nañu wax que ni Sénégal mooy ville de Dakar. mu nekkoon Fatou Pouye ailière forte bu AS Ville de Dakar ci état d'esprit bu positif bi nga xam te ni mi ngi jamono ji ci AS Ville de Dakar. ñu waxtaanee Coupe d'Afrique des Nations handball ci jigéen ñi ma ngay wëy foofu ca Kinshasa tey nag di juróomeelu bëccëg bi Guinée mooy laaleeg Ouganda Kenya di laaleeg Algérie Cap-Vert di laaleeg Égypte Congo di laaleeg Sénégal Tunisie di laaleeg Cameroun RD Congo di laale ak Angola. ñu waxtaanee football ak championnat européen léegi fukkeelu bëccëg ak ñeent ci Angleterre tey Ipswich Town mooy laaleeg Crystal Palace bu juróom-ñaari waxtu jotee ba teg fanweeri simili Leicester di laaleeg West Ham bu juróom-ñetti waxtu jotee ca Italie moom Coupe d'Italie la ñu amal huitième de finale yi Bologne di laaleeg Monza bu juróomi waxtu jotee ba teg fanweeri simili AC Milan di laaleeg Sassuolo bu juróom-ñetti waxtu jotee ca Allemagne huitième de finale Coupe d'Allemagne ñii di waa Rosenborg ñooy laaleeg Stuttgart Arminia di laaleeg Fribourg Bayern Munich di laale ak Bayer Leverkusen bu juróom-ñaari waxtu jotee ba teg ñeent fukki simili ak juróom Werder Bremen di laaleeg Darmstadt bu juróom-ñaari waxtu jotee ba teg ñeent fukki simili ak juróom jeexale ko ak lamb ginnaaw drapeau El Hadji Fallou Kébé ki nga xam te ni moom mooy cat bu lew na jël ko nag ci week-end bi moom nag moo nekkoon ganu ko Cheikh Tidiane Diagne démb ci émission galgal wax na li nga xam te ni moom mooy mëbatam ak bët bi fi mu ko teg ci lamb. non lamb ji moo ko laajoon rek conseil wuñ ma sax bul xeex mais position bi mu demee woon moom parce que dóor gauche rek laa doon xeex ak moom parce que position bi mu demee woon moom mooy dafa bëggoon a kut ko kut ñëw jël samay tànk moom man yàgg naa xam ne xëy na nag ñoo ngi may conseillé naan ma bu mu dugg sa tànk yeeg yooyu yëpp mais man xam naa ne man am na kàttan bu nekk sama tànk man moom xam naa ko xëy na nag ponkal xajul ci yeel mais mayuma ko samay tànk dañoo bëre ba mu àgg fa bi mu fa àggee comme li may wax rek yàlla tam suñu borom suturaal ñu waaw ñu suul bopp bi noonu la fa demee tànk bi sa fort la waaw non luñ mën la nag mais nekkul loo xam ne ñun bëre moom lépp lañ ci mën wax dëgg yàlla man moom Cheikh Diagne wax dëgg yàlla bëre moom mën naa ko man moom xam naa ne mën naa bëre dàquma fépp dàquma ñëpp bëre am na ñu ma dàq bëre téeméeri junni yoon am na ñoo xam ne maa leen dàq bëre am na ñoo xam ne ñoo tolloo bëre àdduna mënoo mën lépp ci ñëpp mënta ne ma garaawul na julli rek quoi safa 8 heures la safa 8 heures bi waaw mu nekkoon
woon caat bu lew na ci émission galgal bu Cheikh Tidiane Diagne ma goog Mariama Ba li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi jaa ngeen jëf. li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé. laan bikum El Malick Ndiaye moom lanu fal njiital assemblée nationale bu bees bi Allah yor yéen a kaay ñi ko xamal ngeen déggee ci ne ñi doon xaar Ousmane Sonko nekk président assemblée nationale fa ñoo nar a xaddi de ndax Ousmane Sonko fa jël dogal ne man fay des di nekk premier ministre bu Sénégal ngir sumb liggéey biñ tàmbali ñu mën ko yeggale ñun ak gouvernement bi moo tax fay tekk sama ndomba tànk ci député bi yéen a kaay bi na Abbas Fall ginnaaw ndam lu rëy mbuqi gaañu ci wote yi ca Ndakaaru fi mu toll ni moom dugal nañ ko ci gouvernement bi maanaam ministre la Vox Populi ne El Malick Ndiaye nag falam gi tàngoon na jafe na yéexoon na juróom-ñaari waxtu ñang ca rek di lijjanti téeméer ak fanweer ak ñeent ay député ñoo ko woteel ngir mu nekk président assemblée nationale yéene kaay bi na kon am na député yoo xam ne bokkuñ Pastef te El Malick lañ woteel ndax Pastef 130 député lañ am yéene kaay bi ne faa leen di wax nag assemblée nationale bi na mu tëddee vice président yaag questeur yaag yeneen yi ni mel yaw seetal premier vice président assemblée nationale Ismaïla Diallo deuxième ba madame Kébé Rokhaya Ndiaye troisième ba Cheikh Thioro Mbacké quatrième ba Mbène Faye cinquième ba Amadou Ba numéro 2 sixième ba Oulimata Sidibé septième ba Samba Dang huitième ba Ramatoulaye Bodian secrétaire élu nag Maymouna Bousso la Mohamed Sall Daba Wañaan Bakary Diédhiou Béatrice Germaine Faye ak Assane Diop questeur bu njëkk ba Aïcha Touré ñaareelu questeur ba Alphonse Mané Sambou yéen a kaay bi ne 15e assemblée nationale bii fa technique ba mu ëpp l'observateur ne El Malick Ndiaye Jolof dala dëkk fa la fekk baax fa la tàmbalee ay yëngoom mujj nekk njiital assemblée nationale révélation yéen a kaay na ko jaar-jaar bu baax bu rafet nag parcours bu jégg doye moom la xam yow seetal histoire Sénégal fay bind ne El Malick Ndiaye moo nekk président assemblée nationale bi gën a nekk xale ndax ñeen fukki at ak benn la am mi ngi bokk Pastef ci atum 2016 nekk fi ministre 2024 source a yéen a kaay na ko faalay ñaan may ma defar la portrait Baye Fall boobu ñuy wax El Malick Ndiaye man ñeen fukki at ak ñeent laa jàpp na la xam mooy ñaareelu doomu Jolof boo xam ne nekk na président assemblée nationale ginnaaw Daouda Sow bi génn àdduna jaaroon na agi ak góor ca Ibrahima Fall ci wàllu politique laata muy ñëw ci Pastef yéen a kaay bi ne waaye man faa ko tuddee Baye Fallu Ousmane Sonko ndax gis nga boo laalee intérêt Ousmane Sonko rek jot jikkoom de fay mer ba futt fa gëm Sonko ba mu ëpp Le Soleil yéen a kaay ne El Malick daal fi mu toll ni moo yor wala assemblée nationale mooy dawal ma nga ca kanam téye baar bay su ko neexee fay accéléré wala mu freiné Libération ne El Malick kay mooy commandé fi mu toll nii waaye ak ti yéen a kaay ne mooy ñaareelu personnalité bi gën a fort ci réew mi nag te mooy président assemblée nationale ginnaaw président de la république moo ci topp ku jege Jomaay la waaye liet naawu Ousmane Sonko la ba tax Le Réveil yéen a kaay ne projet Pastef bi fi mu toll nii am na kaaraange fañ ko sécuriser yow Jomaay mooy président Ousmane Sonko premier ministre El Malick Ndiaye président assemblée nationale projet bi fi mu toll nii sécurisé nañ ko info yéen a kaay ne démb nag coow it am na assemblée nationale ci démission wu El Malick Ndiaye bi ci gouvernement bi député yi fa ñoo waxoon ne gisuñ këyit baag fa war a démissionné ak député Pastef fi na leen waaye yéen Macky Sall a ngi nii fa démissionné kan moo gis këyit bu mu démissionné fa ko wax rek yow Abdou Mbow yaa ngi nii remplacé ko ba ñëw assemblée di wax léegi El Malick ne démissionné na président bi wax ko loolu doyut kaay la ñu fal kii ngeen bàyyi seen waxu caaxaan yi le Dakar waa yéen a kaay ne Amadou Ba nag borom coalition jàmm ak njëriñ moom démissionné wudde ba léegi fa continuer nekk député ci assemblée nationale keneen ku nekk député assemblée nationale waaye démb gisuñ ko fa mooy Barthélémy Diaz nee na fa demoon diwaanu Ndar ngir jàppale ñu yor kaaraangeem gi nga xam ne fañ leen tegoon loxo ca mooy ña ñu coroon jaasi ca diwaanu Ndar ci campagne bi démb lañ leen doon xàttee ba léegi nag ñoom fa ñu des nekk ca kaso ga Tribune yéen a kaay ne njiiti réew mi Diomaye Faye nag fa xande ak coppite gu ndaw ci gouvernement bi léegi si ko yéen a kaay dëggal ko ne ko ci guddi gi la ko amal lu kenn xaarutoon lañ ca seetlu nag mooy presque amul benn coppite yow seetal Abbas Fall moom lañ fal léegi mu nekk ministre ci gouvernement bi yor wàllu travail liggéey ak xëy yi ni mel Yankhoba Diémé tamit moo remplacé El Malick Ndiaye ca ministère am ba ministre yi ba léegi seen nombre bi soppeekut lim ba ak secrétaire d'État yi dara soppeekut ba tax Ousmane Sonko njiiti jëwri na fi mu toll ne fa ñu war a accélérer doxal wàllu liggéey bi rawatina réduction des comptes yi ñu dénkoon alal réew mi fi mu toll nii fa jot ñu leeral ko la leer point ak yéen kaay ba mu wax ñu ko mooy ne Modou Lo waa CNC bi fa ñoo dëggal ndamam li ci kaw Siteu nee nañ Siteu foril new Modou Lo daane na la sa recours bi fañ ko dàq le verdict yéen kaay moom fa ñoo xamal musiba naaru laay bu xam ci réewum Guinée Conakry yow seetal juróom fukki doomu aadama ak juróom benn fa ñoo faatu dee ñàkk seen bakkan ci ab match football boo xam ne fa faa xamoon ñu mujj buuxante nit ñi dina paajante ci la juróom fukk ak juróom benn nit dee fa 56 njiiti réew ma nag Dumbuya nee na fa ñu amal enquête ngir xam ana lan moo andi buuxante boobu ba nit ñu bëri ñoon dee ca match ba néegu tooxi doona ya bunt ba ubbeeku na benn soxna daal bu am ñeen fukki at ak juróom fa tëdd guddi ndeysaan di nelaw moom ak juróomi doomam courant ba xam jafe-jafe saal ba lakk jàll ca néeg ba tàkk
mbëkk ca seen kaw ndeysaan ñu mujj faatu ñàkk seen bakkan allah yëf yaa nga amee ci diwaanu Mbuur la dépêche yéen a kaay moo ñu ko xamal le peuple yéen a kaay dëggal ko ne lii fa ñaaw fa métti altine boori 4 heures du matin ci la saal ba tàkk ba yegg ca néeg ba faat leen doomam ya ka ca gën a mag fanweeri at ak benn la am ka ca gën a ndaw fukki at ak benn ñoom juróom benn nit yëpp fa ñoo faatu ndeysaan ca lakk ga muy lu métti te daw yaram oh non lii fa métti trop ndeysaan mbokk yi li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yi toftal benn xibaar yi ma feggoo woon ci koko du sekk kenn mee ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline moom wax loo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yàlla yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeen na leen way leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM gannaaw yëg-la-yëg yi baanay seen assemblée tom bu bés bi dina ñëw li ñu fas yéene waxtaane muy wàllu ba assemblée nationale lekk ñi nga xamante ne bi ñoom la ñu fa tabb ak ki nga xamante ne bi moom la ñu tabb yi tamit naka mu war a jiite moom la ñu fas yéene waxtaane ci kanam tuuti lay doon jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.